yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu. بشراك يا أرض توبى اليوم نلت على كل البلاد بهذا شيخ كل علا. بشراك يا أرض توبى اليوم نلت على كل البلاد بهذا الشيخ كل علا. هذا الخديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فحاسوا سؤل والعمل. فمثل ضيفك لم يسر بي بلد ما إن يرى بلد يبقي بي بدلا. هو الإمام الذي ما خاب سائله فسائل الشيخ يحوي فوق ما سال. فللورى كان مثل الوبل نائله ودافع عن جميع الخلق كل بلد. إن كان الشيخ أم اليوم مرتحلا فمت خير الورى قد صار مرتحلا. لا يبتغي الشيخ من دنياه خاتبة سوى رضا ربه والعلم والحمل. يحب آل التقى آل الحلوم فلا يجالس الخطب إلا سادة الفضلاء. في الله ذو شدة خاسي الفؤاد على من لم يكن من جميع الخلق ممتثلا. ñu ngi leen di nuyu yéen waa Mbacke Kadior TV ak Guy Mbind TV di leen sant di leen gërëm ñu nekk fii ci Mbacke Kadior ci setalu màggaluk Mbacke Kadior di bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di am mbégte ak bànneex ci mbale mi nga xam ne mboolem foo xam ne Touba ak mboolem commune Mbacke Kadior li ko wër lépp teew nañ fi di sant mboolem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di leen xamal ne liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara amul tànk ginnaaw tànk kanam rek ndax yaakaar naa fii tey boo fi ñëwee ci Mbacke Kadior xam ne liggéey bi lépp mat na ndax ñi teel nañoo ñëw teel a liggéey te incha allah wàccagun tamit lépp loo xam ne mat na fee def dinañ ko fi def ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi mooy sunu jëwriñ Cheikh Bara Laat ak Serigne Cheikh Thioro porte-parole ñoo ànd liggéey bi ak Serigne Sidi moom sëñ Abdou Aziz ñu ànd liggéey bi di ko def liggéey bu rafet. waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di julli Yonent bi alayhi salaam di siyaar ko gërëm ko tedd gi di am mbégte di leen siyaar yéen ñëpp te di leen sant Guy Mbind TV ak Mbacke Kadior TV ci seen taxawaay ci liggéey bi ndax du ngeen tay du ngeen sonn kon ñu ngi leen ci sant ci tur sëñ Moustapha. waaw tey moom incha allah dañoo woote woon mbale mi sëñ Moustapha da ko digle woon woote ko tey ci àjjuma ji ngir waajale ko Mbacke Kadior màggal gi nga xam ne moo fi am te ku ne xam na ne ren ndox mi dafa bari ñax mi bari lool itam te nekk ñax mu dëgër noonu lañ ko xamee woon noonu lañ ko waajale woon yàlla dogal na nit ñi ñëw nañu
ñu ngi góorgóorlu ba li ci ëpp mi ngi wàññeeku doonte desandi na waaye ginnaaw demaguñu xëy na balaa nit ñi dem lépp dina mat mbaa su àggul itam ñu continuer rek ba magal gi ñëw kon gis nañu ni sëñ Bara Laat mi nga xam ni moo yore commission boobu yore setalu màggalu Mbàkke Kajoor ak ñi mu ko àndal taxaw nañ taxawaay boo xam ni mat na liñ def yëpp liñ man yëpp def nañ ko. am na ñu jóge Touba am na ñu jóge Louga am na ñu jóge Thiès am na ñu jóge Ndakaaru ak fii ci Kajoor ba Ngaay ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak ñun liggéey bi kon sant rek lañ ciy def ak di gërëm te xam ne set gi moo war a jiitu léegi nag lii gën a yombal liggéey bi xam naa ni su jub seetee kenn ku nekk waajal sa njabootuk bopp waajal bu mat sëkk ndax buntu kër gu ne am na boroom te kenn ku nekk la wër sa kër soo ko setalee dëkk bépp set kon yàpp naa ne loolu dina nekk li yombal liggéey bi àjjuma it dafa xat doonte boroom camion yi àjjuma rek lañ dul liggéey Touba waaye teewul lu baax la ko ci woo mu wuyu la xam naa ni sëñ Bara Laat dina xoolaat loolu yaakaar naa ngir bu alxames bu fekkee ma des na fee France nit ñi France bi mën a teel a xëy ndax àjjuma daa xat ndax bala ñëw ak simili jot te daanaka su midi 1h jotee julli àjjuma gi daal di dugg si te bu ñu xasee duggee moom bu ñu xasee julli ba noppi yeewi ko dee daal di jot kon xam naa ni taalibe yi ñu gën di wax rek bu ëllëgee ak jàmm incha allah ku mën a France kay France nga xam suñu xëyee suñ dalee ci liggéey bi balaa midi dinañ am li ñu bëgg waaye lu ci mën di am moom ni ko sëriñ bi bëggee taalibe yi defe nañ ko noonu kon ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm di wax rek ne ab jullit lépp lu muy def na ci fas li mu bëgg booy dem juma booy dem am tudd booy dem ngénte booy jaale ji booy dem ci liggéey nitu yàlla da ngay fas ci biir liggéey bi li nga bëgg ndax suñ borom moom mi ngi fépp te mën na lépp kenn du bàyyi benn jëf muy niil te safoo ko te yéene woo ci kon nag daanaka kenn ku ne fa nga nag mën nga faa fas la ngay fas yéene te xam ne boo delloo suñu borom dina la saafara sa yéene jooju. waaw Sonacet gis naa fi seen naa sànq ay ñu yor camion mais li ñu waxante woon ak ñoom sàkk ko ci ñoom gisaguma ko ndax dañoo bëggoon benn pelle mécanique buy ton ni mbalit yi sëkk kàmb yi fi nekk su fekkee ñëw nit gisaguma ko te jàpp naa bu ñëwoon xëy na dinaa ko yëg kon liggéey bi moom fànn googu des na lu bari waaw des na dañu waxante woon ci CDD bi sax ko CRD bi moom des na bu fekkee ñëw ne gisuma ko ñëwuñu ci man waaw foofu moo tax sax liggéey bi xaw a sooxe nit ñi xaw cee néew doole ndax ay illeer ak yooyu li fi nekk mënu koo liggéey waaw loolu daal gendiku nañ ko ci liggéey bi waa ONAS moom ñu ngi fi def barki dem ba léegi li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def seen liggéey ñu ngi koy def waa Sonalité li ñu war a def yëpp ñoom itam ñu ngi koy def waaye di concernant Sonacet moom li ñu leen waxoon ci bés bi maanaam bu fekkee ñëw nañ gisuma leen loolu daal laa ci genn ko yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.